أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh na Cheikh Sayer Mbaye di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu guddal aw fanam wéral ay cëram sàmm ko sàmm njabootu maam Cheikh Mbaye gi yépp radiyallahu taala anhu di am ay kàddu yu gàtt rek yu nu jotli mu jëm ci liggéeyu fédération Banu Bakrin muy mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo nosoowu ñu bokk ci maam Cheikh yépp nekk benn buum di yëkkateendoo ak di tegandoo ni nga ko baaxe woon def nag li suñu yéene mooy lépp loo xam ne ab jumtukaay la muy bagage boo xam ne kër gi war na koo am muy kër maam Cheikh lépp ñu mën a fexe ba loolu yéwén su ko defee kon ci loolu rek laa leen di fàttaliwaat di fàttali sama bopp ginnaaw bi ñu yàlla dimbalee ba ñu am ay bâche yoo xam ne jotoon nañ koo taxawal yàlla dimbali ñu ba daawit ni ngeen ko xamee bi ñuy ubbi ci ubbi jumaa ji ñu waxoon na ay basang yoo xam ne danañ ko war a yittewoo ci kër gi su mbokk taalibe yépp ku nekk feeñal ci yéeneem ak pas-pasam noonu nag la liggéey bi continuer incha allah bi yoon li ñu fas yéene mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci ay cin muy ay mbana fas nañ yéene incha allah jëm koo sabablu balaa gàmmoo jot ñu am ci loo xam ne danañ ci mën a teg ko ci loxol sang bu tedd bi muy Cheikh na Cheikh Sayer Mbaye incha allah noonu laa leen di fàttalee it barkeelu yi nga xam ne boobu ba léegi bi fédération bi commencé ba léegi ñu ngi koy bàyyi lu xel mooy barkeelu lu toll ci 2 téeméer weer wu nekk kenn ku ko mën nag waaye du aw sas ndax kër gi moom baaxoowul dibb ay sas ku ko mën daal baax na ku mën lu ko ëpp baax na ku mën lu ko yées tamit ku nekk sa doole ak sa yéene ak sa pas-pas fam ca toll rek di leeral rek na 2 téeméer yooyu liñ ci jublu mooy xam nga jumaa ji yegg na waaye nag entretien bi moom du fii ak jumaa jaa ngi fi rek incha allah entretenir ko di ko entretien day daal di war kilifa yi nag jël loolu teg ko ci suñu loxo muy teg ko ci loxol fédération Banu Bakrin ñu di ko ànd ak suñu mbokki taalibe jigéen ñi nga xamante ne si soxna Xujja ñoom ñoo leen jiite ñoom it ñuy def taxawaay bu rafet a rafet ci wàllu nettoyage beeg lépp moo tax 2 téeméer yooyu ñuy laaj daal liñ ci jublu mooy lépp loo xam ne lu jëm ci lu ñu war a maanaam nettoyer jumaa ji incha allah lu jëm ci ay détergent moo xam ay madaar la wala lu jëm ci ay omo wala ay serpillière wala lu jëm ci ay bale ndax bale yi day damm ñu di ko war di yeesalaat ak yeneen jumtukaay yoo xam ne kër gi dana ko soxlawoo à tout moment moo tax 2 téeméer yooyu moom ku ko man xayrun ku ko mënul tamit lu la yàlla wërsëgal rek incha allahu bu jàppandee nga joxe ko incha allah ñu defal la ko ci liggéey bi du nag aw sas wu ñu sas kenn wala ndigal loo xam ne dañ koo jëlee ci kilifa ñëw di leen ko yegg si ndigal la bu dee ndigal la daal suñu bopp la ñun ñëpp rek mooy fas ko yéene barkeelu kenn ku nekk feeñal ci yéeneem liggéeyal ci maam Cheikh radiyallahu taala anhu maa ngi jéggulu ci kàddu yu gudd yi nag képp ku ko jotit na nga ko jotal sa morom jëwriñ yi nga xam ne nag dañoo nekk ci biir fédération bi maa ngi leen di ñaan jëwriñ ju nekk na yeggale lii ci ab daayiraam kilif ñi mu bokkal daayiraam ñu yëg ko ñoom tamit bu ko defee kenn ku nekk feeñal ci pas-pasam ak yéeneem ndax ñun ñëpp ñoo ci yem ñëpp a bëgg ngërëmal maam Cheikh yàlla na nu ko yàlla defal bi xurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke maam Cheikh Mbaye yàlla na yàlla nangul nu lépp ci def yàlla na ko yàlla nangu def ko muy jaamu yàlla bu ñu nangu te yàlla defal ñu fan yu gudd yu ànd ak wér gu yaram sotti ñu ay xéewal yu yaatoo yaatu yuñ mën a liggéeyale Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu taala mais incha allah képp koo xamante ne si bëgg ngaa barkeelu ci liggéey boobu numéro bii ma leen di jox mooy numéro sëñ Pati Badiane numéro Wave bi ak numéro Orange Money bi nga xam ne moom moo ko yore kon su ko defee képp koo xam ne daal bëgg na cee barkeelu rek sooba yàlla looy barkeeloo nga barkeelu la nangul nu lépp luñ ciy def yàlla na ko yàlla nangu def ko muy jaamu yàlla bu ñu nangu te yàlla defal ñu fan yu gudd yu ànd ak wér gu yaram sotti ñu ay xéewal yu yaatoo yaatu yuñ mën a liggéeyale Cheikh Ahmadul Kabir radiyallahu taala anhu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh